bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki waa daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi amal mbégte bu baax dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne moom lañuy faral di def ay bés yu nekk di ci nafar téere bu am solo bii nga xam ne Mawlana Cheikh Alhaaji Malick Sy alayhi ridal Malik moo ko yaxal tudde ko Zajrul Qulub an xubbi daaril xaluub, di ci jàppale jaami yàlla yi, di leen ci yee, di leen defal ay orientation yoo xam ne ku ko topp àdduna du la mos a fàbbi, di nga fi dund ba delluwaat ci sa boroom te doo bokk mukk ci jaam yi nga xam ne dina leen jéppi. sunu jotaay bi paase nag ñu ngi taxawoon ci bayit bi may wax lazizu taamin wal mula wa nuumatun liriksin wa xarqin wal bila saya ubu. tey nag ñu war a commencé ci bayit bi ci topp mooy wa yawma yafirrul mar'u an kulli saaxibin kafa waa'idan lil gaafilina yahibu. Cheikh Alhaaji Malick Sy radiallahu taala anhu nee na wa kafa dana doy waa'izan ci waare boo xam ne yahibu dana tiital lil gaafiliina ña nga xam ne dañoo sàggan yawma bés ba nga xam ne yafirru dana daw al mar'u nit ka an kulli saaxibin bépp àndandoo boo xam ne doon na ànd ak moom fii ci àdduna. bés boobu rekk doy na waare, xam ne nit ki xam ne bés dana ñëw mu génne àdduna, te bu génne àdduna dajeek boroom bi subhaanahu wa taala ci bés boo xam ne bu ñu fa dajee ñi la gënoon a jege ban jàppoon ne ñii mënuñu laa bàyyi ndax taqaloo ak taqoo gi nga xam ne doon nga ko taqoo ak ñoom fii ci àdduna, ñu la daan jàppale ci lu ne, di la defal assistance ci waxtu wu nekk, ñooñee nga xam ne ñoo la gën a jege bés boobu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo lay daw. moom lay wax ne nag bés boobu doy na sëkk ci waare. waaw koo waar mënulaa dégg, tegal ko bés boobu ci kanamam rek. soo ko tegalee bés boobu ci kanamam, bu fekkee ne yàlla yéene na ko aw yiw dana waaru ca bés ba, ndax bés ba la ca xew sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko nettali ci alquran yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. bés ba nga xam ne ci lay jëkkër di daw jabaram, ci lay doom di daw baayam, waaye ci lay baay di daw doomam, ci lay yaay di daw doomam, ci lay doom di daw yaayam. ku nekk daal kan la miine woon àdduna nga xam ne musoo taqalikoo ak moom, bés boobu boo ko seenee mu lay daw, moom lay wax ne doy nag waare. moo tax moo ne wa kafa doy na waa'idan ci waare goo xam ne yahibu dana tiital lil gaafiliina ña nga xam ne dañoo sàggan yawma yafirrul mar'u an kulli saaxibin, bés ba nga xamee ne ci lay nit ki di daw képp koo xam ne àndandoom nga woon fii ci àdduna. fa yaa aaliman ilman walam taku aamilan alam ya'ni an taxshal alima qulubu. fa yaa aaliman woonaa aji xam joo xam ne xam na ilman ab xam-xam, walam takute nekkutoon aamilan di jëfe xam-xam boobu. woonaa toroxtaange boroom xam-xam boobee nga xam ne xamoon na lu bari ci xam-xam, waaye lam xam yépp
daawu ko jëfe. mu laaj nag laaj gu yéeme mu ne alam ya ni xanaa jotut ca xol xulubu ca xol ya an taxsha ñu ragal al alima yàlla. kay jot na léegi xol yi ragal yàlla. lii nag aaya la bu mu way rek alam ya'ni alladina amanu an taxsha qulubahum li dikrillah. jot na kay. araaka taruumul maala wal jaaha rifatan wa ma hakada ahlul ula wa anib. Alxaaji Maal nee na araaka gis naa la yow mi may waxal taruumu ngay sàkku almaala alal wal jaaha ak daraja rifatan yëkkatiku. mu ne nag wa ma ahlul ula gaa yi nga xam ne dañoo kayo woon hakada nekkuñu woon meluñu woon nii. wa ma hakada ahlul ula wa ma ahlul ula hakada maanaam ñi nga xam ne dañoo kayo woon nekk nit ñu baax te tedd meluñu woon nii de. nekkuñu woon nit ñoo xam ne dañuy sàkku alal di sàkku daraja teg ko ci yëkkatiku. mu teg ci ne wa anibu awaay te ngeen a dellu ci seen borom te bàyyi sàkku alal ji rekk yem ci. te ngeen a dellu ci seen borom te bàyyi sàkku daraja rekk yem ci. sàkku koo xam ne yitteem yépp ci àdduna sàkku alal rekk la, boolewu ci dara, boolewu ci jaamu yàlla, boolewu ci dara. nu mu ko mën a am itam baax na. koo xam ne itam yitteem yépp ci àdduna mooy wuti daraja rekk. waaw moo tax ku la manqué tuuti ngay bëgg a dee. ku la manqué respect tuuti rek ngay bëgg a dee parce que bëggoo mukk ñu wàcce la bés bu ne dangaa bëgg ñu lay yëkkati ca kaw. loolu la wax ne wa ma hakada ahlul ula ani wa anibu. mu ne wa ma ahlul ula hakada gaa yi nga xam ne dañoo kayo woon jege seen borom ne meluñu woon nii. wa anibu mu ne te ngeen a dellu ci seen borom. araaka sirajan yaxruqu dahra nafsahu muniiran lil gayrin inna daaka maxiibu. araaka yow gis naa la yow mi may waxal sirajan nga dib làmp boo xam ne yaxruqu day lakk ad dahra giirug dund nafsahu boppam. muniiran muy leeral lil gayri keneen ku dul moom. inna daaka lii de maxiibun pertange la. waaw nga walbatiku nekkub làmp di leeral nit ñi rek nit ñi di niitoo ci yow te yow ngay lakk sa bopp rek yaa ngi perte. donte nit ñaa ngay jëriñoo yow yaa ngi perte. loolu nag mooy koo xam ne rek xam na bay xamle te fekk na loolee muy xamle ñeneen a koy jëriñoo waaye moom ma koy xamle jëriñoowu ci dara. xëy na bayit yi nekk ci kanam dana ko gën a leeral bu baax a baax. afi kulli yawmin ta'muru nnaasa naasiyan li nafsika daa aarun alayka ya'ibu. mu ne ata'muru ndax dangay digal annaasa nit ñi fi kulli yawmin bés bu ne di leen digal lu baax naasiyan nga fàtte li nafsika sa bopp zaa mu ne lii dey aarun ayib la aarun gàcce la boo xam ne yayibu day ayibal alayka ci yow. bés bu nekk rek yaa ngi digal nit ñi lu baax ñoom ñuy def te fekk yow moomee nga xam ne yow yaay digle lu baax nit ñi di def fàtte nga sa bopp. loolu nag wax dëgg yàlla aar la de bu mag a mag sax boo xam ne yow lay ayibal. waaw ndaal xoo ne ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba lan ca teg mooy afala taaqiluun. daa da ngeen digal nit ñi lu baax di leen tere lu bon ba pare fàtte seen bopp. xanaa yéen amoo leen xel yéen ñiy def lii xanaa amoo leen xel. moom lay wax foofu afi kulli yawmin ta'muru naasa naasiyan li nafsika daa aarun alayka ya'ibu. ataamuru naasa ndax dangay digal nit ñi fi kulli yawmin bés bu nekk rek ne leen def leen lu baax bàyyi leen lu bon ba pare naasiyan nga fàtte li nafsika sa bopp. mu ne za lii de aarun sikk la boo xam ne gëy gàcce la boo xam ne ayib la boo xam ne ya'ibu day gàcce la alayka ci yow.
alayka ci yow, dalay ayibal daal. wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu. mu ne wa in ankaxta su fekkee ne seele nga amalan waxambaane góor boo xam ne jëf la tudd, ilman nga seele kook jànku xam-xam, tanasala ñoom ñaar dina la jural bi mulkin nguur goo xam ne mudaamin day sax ba faw. nguur googu nag lay sa fii xurubu, xeex amu ci. soo jëlee waxambaane jëf seele kook jànku xam-xam, ñoom ñaar bu ñu àndee sëy dina la jural nguur goo xam ne nguur gu sax dàkk lay doon, nga xam ne xeex du ci am. lay waral xeex sax du ci am mooy xëccoo, mooy fal nga sa bopp rek. xanaa xamoo ne ki nga xam ne lam xam mu ngi koy jëfe moom soppeeku na nekk buur, faalewul buur, yëgul buur. waaw fii nag dalaa bëgg a wan ne la sunuy xam-xam lum bari fekk boolewuñ ci jëf rek du am benn njëriñ. waaw mu ngi lay wanaale ci biir itam ne la xam-xam de ku ko boole ak jëf cib sëy dana la jural doom jan lay jural nag mooy doom ji nga xam ne moom la ñëpp du wuti te mooy nguur goo xam ne dootul folleeku. moo tax mu ne wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu. wa in ankaxta su fekkee ne seele nga amalan jëf ilman ak xam-xam, tanasala ñoom ñaar dina la jural bi mulkin nguur goo xam ne mudaamin day sax ba faw. nguur googu nag laysa fihi xurubu, du am xeex. wa illa fa inna naxla laysat bi naafiin ida lam yakun fiha thimaaru tatibu. mu ne wa illa su la neexee nag mën na nekk, mën ngaa jàng ba pare bañ a jëfe, waaye na la war ne fa inna naxla ab tàndarma day laysat bi naafiin du am benn njëriñ ida lam yakun fiha su fekkee ne nekku ca thimaarun meññeef yoo xam ne tatibu dana teey neex. waaw nee na bu la neexee mën na nekk nag nga jàng ba pare bañ a jëfe, waaye na la wóor ne mag boo jàngee ba pare bañ a jëfe itam yaa ngi nuroog sa bopp bantu tàndarma boo xam ne daa njool ba àgg ca kaw te mënta jox nit ñi benn meññeef, parce que njoolaayam googu du tax mukk nit kerlu ci. kon la ñuy xaar ci moom mooy mu joxe ay meññeef yoo xam ne des na ko mën a jëfandikoo. kon ki am xam-xam itam la ñuy xaar ci moom mooy xam-xamam mu jëfe ko. waaw su ko jëfewut nag day mel ni bantu tàndarma goo xam ne kawe na lool ba ma nga ca kaw, waaye nag amul benn meññeef goo xam ne dina ko jox nit mën koo jëfandikoo. alayka tuqaa inna alxuyuura jamiaha tadammanaha inna taqiya najibu. alayka maa ngi lay dénk at tuqaa ragal yàlla, inna alxuyuura ndax yiw yépp jamiaha mboole seen yiw yi. alayka maa ngi lay dénk at tuqaa ragal yàlla, inna alxuyuura yiw yi jamiaha mboole seen tadammanaha làmb na leen. ragal yàlla làmb na leen, làmboo na leen bokk sax. inna taqiya ki ragal yàlla najibu ku tedd la. maa ngi lay digal ragal yàlla, te nga xam ne ragal yàlla kat baat la boo xam ne yiw yépp ya làmboo, wala boog ragal yàlla melokaan la boo xam ne yiw yépp la làmbaale ci biiram. inna taqiya ki ragal yàlla kat najibu ku tedd la. ragal yàlla waaw bu nekkee ci nit ki yiw yépp fekk si ko. waaw loolu itam mafhumu muxaalaf bi mooy ragal yàlla ak ñàkk ragal yàlla su fekkee nekk na ci nit ki moom safaan yépp fekk si ko. waaw su fekkee ne ragal yàlla moom daa làmbaale yiw yépp ci biiram, mafhumul muxaalaf bi mooy itam nit ki su demee ba ragalul yàlla moom sañ naa def lu ne, sañ laa wax lu ne. moo tax moo ne alayka maa ngi lay digal, alayka maa ngi lay digal at tuqaa ragal yàlla, ndax innal xuyuura yiw yi jamiaha mboole seen tadammanaha làmba na leen. inna taqiya ki ragal yàlla kat najibu ku tedd la. muy lu am solo ragal yàlla. waaw du ragal goo xam ne nag comme nit di ragale gaynde nga xam ne bu soo ko seenee nga daw, déedéet. waaw si naalin firi woon na ko. taqwallah waxoon na ne mooy alxawfu min aljalil wal amalu bi tanzil war rida bil qalil
wastidaadu yowm rahil. waaw mooy bàyyee xel yàlla foo mën a toll, xawf min al jalil, bàyyee xel yàlla. waaw boo tëjoon sa biir néeg itam mu wettali la rek. waaw amalu bi tanzil mooy jéem a xool li alxuraan digle ak li alxuraan tere nga di ko jëfe. lam digle nga di ko def, lam tere nga di ko bàyyi. rida bil qalil, li la yàlla jox mu bari mu néew mu doy la sëkk. wastidaad yowm rahil, fun la fekk itam nga gëm ne di waajal fun la fekk ngay waajal bés bi ngay dajeek sa borom subhanahu wa taala. ñeent yooyu moom ku mu daje ci yow itam dañuy xam ne yow ragal nga yàlla. raayaaka fatrud am maharimi rabbina bi min saati taqwan yajdi minka mujibu. mu ne raayaaka sa sàmm yi mooy sa cër yi rek, wala bokk fatrud na nga dàq. raayaaka sa sàmm yii te mooy sa cër yi rek, am maharimi rabbina bu ñu ruural tool ba nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa tere ku fa sàmm. xam nga suñu borom subhanahu wa taala dafa am tool woo xam ne bëggul benn jur lekk fa, te ñun itam ñoom ay jur yoo xam ne dañ leen di sàmm. jur yi ñuy sàmm nag mooy sunu loxo yi ca la bokk, tànk yi ca la bokk, bët yi ca la bokk, biir yi ca la bokk, làmmiñ yi ca la bokk, awra yi itam ca la bokk. léegi nag mun nañu yooyu nag mooy seen jur yi ngeen di sàmm. tool ba nga xam ne bëgguma nag ñu sàmm ko mooy tool ba nga xam ne dafa am lu fa nekk yoo xam ne maa xaraamal ku ko laal. bu ko defee nag yow nga leen di sàmm nag, yow ngay sàmm sa cër, ñu war a lekk fa nga xam ne foofee la ñuy lekk. léegi nag boo sàgganee ba ñu rëcc dugg ca tool ba nga xam ne nag suñu borom bëggul ku fa sa jur lekk nag, boobaa def nga musiba. moom la lay wax ni ne mu ne fatrut na nga dàq raayaaka sa sàmm yi ngay sàmm am maharimi rabbina ba dunu àgg ca la yàlla xaraamal. loo leen di sàmme wala loo leen di dàqe mu ne bi min saati taqwan, ci yati ragal yàlla. yatu ragal yàlla nga leen di sàmme. soo ko defee ne na yejji dana fay min ka ci yow mujibu yàlla mi nga xam ne mooy wuyu jaamam. waaw nit ki day sàmm te bu góorgóorloo dina suurle te du ruural. waaw am na kenn ci waykat yi nekk ci réew mi fii nga xam ne dañuy way ci wolof, ba muy tàgg Maam Borom Tuubaa dafa xam ne sàmm na te musula ruurle, te képp kuy sàmm ganoo koo suurle. ok loolu la waxoon. kon nit ki mën naa sàmm ay cëram ñu lekk ba suur te duñu ruur mukk ci toor woowee nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bëggul ku fa ruural. moom lay wax noonu mu ne raayaaka sa sàmm yi fatrud na nga leen dàq am maharimi rabbina ba duñu dugg ca la nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala xaraamal. loo leen di dàqe parce que sàmmkat da yore yat woo xam ne bu li muy sàmm bëggee génni dem ca fa nga xam ne bëggul ñu dem fa, yat woowu moom la leen di delloose. yat woowu nag moo ne bi min saati taqwa, na nga leen sàmme yatu ragal yàlla. soo ko defee yej si dana fay min ka ci yow mujibu yàlla. ala inna xayra zaadi taqwa ilahina wala taxsha gayra allahi fa huwa xasibu. mu ne ala ma bàyyi loola xel ci ne inna xayra zaadi yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy taqwa ilahina, mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. wala taxsha bu ragal mukk gayrallahi keneen ku dul yàlla, fa huwa yàlla xasibu doy na ñépp. bu ragal jotee moom ragalal yàlla rek. waaw ku dul yàlla nag kenn du ko ragal, mais dañ koy wormaal. waaw bu ragal jotee ragalal yàlla, waaye ku dul yàlla nag moom dañ koy wormaal rek. waaw moo tax mu ne wala taxsha bu ragal gayrallahi keneen ku dul yàlla, fa huwa ndax yàlla xasibu doy na ñépp. waaw ki ngay ragal kay moom mënul la dara, yàlla rek ka mënal nit dara. waaye nag loolu bu mu nekk qaayda bu ñu ubbi noonu rek, wala bunt bu ñu ubbi noonu rek ba koo dajeel itam bu ko manqué respect. déedéet, am na ñoo xam ne boo leen manqué respect rek def musiba. waaw bu ragal jotee daal ragalal yàlla, ñi ci des ñépp nag dañ leen di wormaal rek weg leen. walaw la sukunu l aalamina li gayrihi ra'awhu iyaanan wal ilahu qaribu.
sal xaaj mal ne walaw laa sukunul aalamina burtoon bindee fi bi ñu tebee dañoo dem dal li xayrihi feneen fudul yàlla raahu kon doon nañ ko gis moom yàlla iyaanan ci jahran wal ilaahu yàlla qaribu ku jege la. waaw ban tebee bu fekkoon ne dañoo dem dal ca borom bi subhanahu wa taala kon ñu gis ko, waaye mbindee fi bañ tebee dañoo dem dali feneen fu bokkut ak yàlla. mooy rek sukkandiku giñ sukkandiku ci keneen baa ci leneen lu dul yàlla moo looloo tax yàlla mujjee nekk kiiraay seen diggante ba mënuñu koo gis. ndax kay wal ilaahu qaribu yàlla jege na lool. waaw walaw laa sukunul aalamina li xayrihi bu doon dal gi mbindee fi dal ci keneen ku dul yàlla ra'awhu kon doon nañ ko gis ayaanan ci jahran wal ilaahu yàlla nag qaribu ku jege la. alaa axlisil aamaala waalam bi annahu gayurun fala yarda alquluuba tashuubu. mu ne alaa dama ne axlis na nga sellal al aamaala jëf yi te yàlla tax waalam te nga xam bi annahu naka moom kat yàlla gayurun ku fiir la de fala yarda du d'accord mukk tashuubu muy jaxase quluuba xol yi di ko jaxaseeg leneen. waaw te bu doon keneen ku dul yàlla itam doo ko nangu. nga bind ba pare yow ma bind ñu di la jaawale keneen ku bindut, nga wërsëgale ba pare yow ma wërsëgale ñu lay jaawale keneen ku wërsëgalul. maye wér yow mi maye wér saa ñu lay jaawale keneen koo xam ne mayewul wér. li fi nekk yépp nga def ko ñu xëy di la jaawale koo xam ne deful fi dara. keneen kum doon yow itam du la neex. moo tax fii mu ne la axlisil aamaala na nga sellal jëf yi waalam te nga xam ne bi annahu naka yàlla kat moom gayurun ku fiir la de fala yarda mukk du d'accord mukk tashuubu muy jaxase quluuba xol yi. wala tarda an tulfa mutian li gayrihi wa dalika yastaxyi samimun aribu. mu ne wala tarda bu d'accord an tulfa ñu fekk la mutian ngay topp li gayrihi keneen ku dul yàlla. wa dalika ndax loolu kat yastaxyi dana ko rus samimu ku am xel aribu day jëfandikoo xelam rek. samimu arib bu ci ne mën naa jël moromam, baat yooyu bu ci nekk mën naa jël moromam. mooy ku am xel rek tey jëfandikoo xelam wala ku ñaw tey jëfandikoo xelam. bun la fekk mukk ngay topp keneen ku dul yàlla, wala bokk keneen koy topp da ngeen di ànd dem ci yàlla borom bi subhanahu wa taala. waaye topp nit nii rek te jéemewu la fen bàyyi ko te dem topp yàlla subhanahu wa taala. moom lay wax noonu wala tarda bul d'accord an tulfa ñu fekk la muti an ngay topp li gayrihi keneen ku dul yàlla. ndax wa zalika loolu kat mooy topp keneen ku dul yàlla yastaxyi dana rus di ko def ku am xel tey jëfandikoo xelam day rus di ko def. ndax xeluwul daal xeluwul. atushrikuhu gayran walam yaku xaadiran ladayhi lada xalqil wujudi aribu. mu ne atushrikuhu ndax danga koy bokkaaleel moom yàlla gayran ak keneen ku dul moom walam yaku te kooku nekkutoon xaadiran ku teewoon di ku teew ladayhi fa yàlla lada xalqil wujudi ba muy bindee fi aribun kenn. waaw ndax danga koy bokkaale koo xam ne kookee bay yàlla di mbindee fi nekku fa woon, ndax balaa nga ne naam ne fa. atushrikuhu ndax danga koy bokkaale gayran kenn walam yakute kooka nekkutoon xaadiran di ku teew ladaa xalqil wujudi ladayhi ladaa xalqil wujudi ba muy mbindee fi aribun kenn. amin baadi xalqi daati wal fi'li rabbuna yumaasilu aafil mujrimina salibu. ayumaasilu ndax dana yemoo salibun kenn rabbuna sunu borom mi nga xam ne aafil mujrimina moom mooy jéggal ñiy tooñ min baadi xalqi daati ginnaaw ba mu bindee jëmm yi wal fi'li ak jëf ya. jawaab bi mooy déedéet
amul kenn koo xam ne dana yemoog moom borom bi subhanahu wa ta'ala. waaw danga naan ayumaasilu ndax dana yemoo salibun kenn rabbuna sunu borom aafil mujrimina moom mi nga xam ne moom mooy jéggal mbindeef yi baada xalqi daati ginnaaw ba mu bindee jëmm ya wal fi'ali ak jëf ya. déedéet amul kenn koo xam ne dana yemoo ak moom. ala ahsinil a'mala wa alam bi annama muti'un bihi lam ya'ti fa huwa la'ibu. mu ne ala dama ne boo ci bàyyiwul sa xel sax ma bàyyi loola ko ci. ahsinil a'mala na nga rafetal jëf yi wa alam te nga xam ne bi annama muti'un képp koo xam ne day topp borom bi bihi ca loola bi annama muti'un bihi képp koo xam ne koy topp lam ya'ti te indaalewul jëf boo xam ne jëf bu rafet la fa huwa moom de la'ubu day fo rek kuy fola lam ya'ti. jalisu malikin lam yakun mutaaddiban taridun dalilun saagirun wa xajibu. nee na jalisu malikin toog ak buur wala boog toogandoo ak buur te ka toogandoo ak buur bi lam yakun mutaaddiban nekkut koo xam ne dafa yaru benn ci yii moo koy fekk ca loola wala benn ci yii moo koy dal ca jëf joojee nga xam ne def na ko. toogandoo ak buur te yaruwoo benn ci yii de mën na laa dal. taridun man nga dikk ñu dàq la. dalilun man nga dikk ñu toroxal la. saaxirun man nga dikk ñu tuutal la. wa xajibu man nga dikk itam ñu ne bu mu agsi. waaw toogandoo ak buur te yaruwoo benn ci yi mën na laa dal. segem nag fii ci àdduna rek toogandoo ak buur te yaruwoo benn ci yi mën na laa dal masak sa borom bi nga xam ne nag moom moo la bind. waaw fii ci àdduna rek dafa nga gis koo xam sëriñ boo xam ne kilifa goo xam ne di daan diw de bu agsi diw bu mu agsi. waaw diw bu mu agsi te fekk melokaan doo nga ko waral wala nga ñëw ba agsi sax ñu dàq la te fekk daam melokaan a ko waral wala nga ñëw ba agsi sax ñu tuutal la te fekk melokaan a ko waral wala sax bu agsee na ma jéggal. te loolu yépp danga koy delloo rek ci lam yakku mutaaddiban toogandoo ak kilifa ba pare yaruwoo benn ci moom moo la ciy dal. lii nag su fekkee ne mënees na koo nangu ci suñu diggante ñun doomu aadama soo ko yóbboos diggante jaam bi ak borom bi fa la gën a yee. waaw dalaa bëgg a wan ne rek ñun ñëpp ku ci nekk sa melokaan sa diggante ak sa borom yar ak teggin dong moom moo ko war a lal. ndax su ko yar ak teggin lalut benn ci yi dana dal te ku benn ci yi dal dootoo jëfandikoo fa nga xam ne foofu nga bëggoon dootoo jëriñoo